King Baba Borom Ndakaru gars yi bëri jàppoon nañu nag ngaa ko pare na si classe bi ndekete moom booba tontu na Akhlou Brick bu yàgg di xaar bés bu rafet balancé na vidéo bi muy Borom Ndakaru Akhlou Brick ñoo waxoon Baba Ndiaye yaa biir Ndakaru mais ngaa ko nee na moom moo ko def biir Ndakaru parce que moom biir Ndakaru mais nag ngaa ko nee na waa Akhlou Brick moo leen taal ñu tàkk ndax nit ñi xam leen mais ñoom gërëmuñu ko ñu ñëwaat ni ko yow Baba Ndiaye yaa biir Ndakaru mu ne loolu mooy seen gros lot moo tax ngaa ko avertir ni son wi ak vidéo wi ko amul 18 ans bul déglu ndax comme porno nee na am na pic salte na am nay saaga am na aussi ay gros mots moom assumé na à chaque fois comme li ngaa ko di wax moom nee na dafay saaga ci ay son moo tax mu wax ni ko amul 18 ans bul déglu am na pic salte na te am na ay saaga nee na moom moo neefere biir Ndakaaru confirmé na ko nee na moom moo neefere biir Ndakaaru parce que moom Ndakaaru biir Ndakaaru moom moo ko moom. te aussi man li bettu ma woon ndax ngaa ko Akhlou Brick daf ko jekk woon ci refrain te moom loolu il faut mu jéem a dindi loolu ndax boo demee concert gars yi buñ balaasee son bi rek dañu way Baba Ndiaye bon public bi yëngu léegi nag ngaa ko moom instant bi cherché waat na ba ñëw confirmer ni moom moo neefere biir Ndakaaru jëlaat na même instru mooy bi naan aaraa ngi ñëw boo xoolee si commencement bi comme ni ko waa Akhlou Brick defee noonu la ko defee mais aussi tamit fayu la ndax moom tamit su demee sur scène ba Akhlou Brick yéegee ni ko yow yaa def day ñëw yéegal confirmer man maa def kon c'est-à-dire que li mu si doon wut am na ko et puis quelques jours mu war a génne albumam ak quelques heures moo war a def back to back ak waa Akhlou Brick loolu moyen de communication la aussi xam na bu baax lu muy def parce que Dip mi ngi waroon génne album waroon ko jox première mais le 4 la koy génne jamono ji ngaaka nag ñëw na duggaat ci mbir yi waaw xaw ma nag albumu Dip bi par rapport ak le 4 parce que le 4 le 5 le 6 le 7 bon soreetul te Dip top 5 bi classe na si ngaaka blindé xamuñu ne ngaaga dina fay avant album bi di génn wala déet mais lii moom pour Akhlou Brick paradise la outro bi ngaaka tamit kadi saal foofu mi ngi fi tudde waajuru ñi ko wax yow yaa pour biir Ndakaaru nee na leen yéen tamit seen waajur di neefere xam nga ba pare ngeen ni man mooy loolu man maa def lii biir Ndakaaru xam nga kadi saal rek rien que pour humilier gars yi rek ndax classe la xam nga pour ñuy wax naan non lii dafa salte du ma ko déglu mais ngaa ko assumé ne rap bon musique medd la saaga ak lépp si la bokk te moom daf koy def Akhlou Brick ñoom nee nañ ay saaga ak yooyu noonu moom bon mun na ñàkk mais dafa mel ni ngaa ko moom loolu si bëgg quoi pour chercher leen pour xam ne li ngeen bañ dama koy def daa si hip hop game la en tout cas back to back bi ñi ngi xaar ba xam kan mooy jël ndam li Akhlou Brick la wala ngaa ko mais su ma jóomul Dayza ak ngaa ko ñoo war a jàkkaarloo back to back bi nag du xeex waaw ku nekk yow yor maag rek ñu xeex si maag bi quoi mais du xeex pour ñu bëri ñu jàpp ne gars yi dañuy dóorante arrêt non gars yi ca yéen tamit seen réaction naka ngeen gisee King Baba Borom Ndakaru ngaa ko changé na turam léegi mooy king bi quoi moom leen mooy king bi parce que change bi nii ngaaka bi moom féete na boor moo tax mu changé turam yottu ci King Baba Borom Ndakaru acca gars yi lay commentaire te soo leen commentaire ba pare yéen ñuy doog a dugg chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am